al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk ñi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santal yàlla bu baax ci sunu jotaay bi di ñaan yàlla mu nangul na ko di ñaan yàlla mu fay nu ci te bindal nu ci tuyaaba te jéggal na sunu bàkkaar yépp te nangul na mboolem jëf yi ak jaamu yàlla yi te boole nu ci jaamam yëpp gën a gërëm daraja sëriñ bi. ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntub tasawuf ginnaaw bi mu leeralee jëmmi tasawuf ba noppi di wax nag anaasiru tasawuf mooy usul yi mbir mu ne dafa am ay usul ni Abu Suleymaan ad-Daaraani wax ne man maa xurimul wusula illa bi tadyiixil usul. maanaam mbir mu ne dafa am aw yoon woo xam ne boo ca jaarut doo ci mën a jariñu. ñi am ngërëmul yàlla te àgg ci yàlla ñëpp dañoo sàmmoon teg cosaan yi usul yooyu nag mënta ñàkk. mel na ne sëñ bi junj na ko ci bayt yi jiitu waaw maa al usuli tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ru'anati mooy mbir moom daal dafa am aw yoon. tasawuf nag ak yoonu dox jëm ci yàlla dafa am aw yoon wa nag ak cosaan yi nga xam ne moo cee tax a jëriñu moom la sëñ bi doon tàmbalee wax ci ni ko sëriñ bi jàngale. wax nañ nag lu aju ci dëddu àdduna dara jiituwu ko ci. la ca topp nag mooy al uzlatu nag buñ ko waxee mooy beru ak sori nit ñi. loolu nag ci tasawuf dafa am aw yoon du cee génn ku jug rek mën a dem beru ji. dafa am ñu war a beru ak nuñ koy defe dafa am ay xeeti beru yi itam yu am. beru boo xam ni doo gisee kenn nga xam ne yow doo nga ci àll ba ak beru goo xam ni ay waxtu lay doon ci biir bis bi wala ci guddi gi yoo xam ne da nga koy wut boo waxtu woo jotee nga dem beru ko sa digg sa borom di def say jaamu yàlla ak di def say awraad ak askar yi nga xam ne mooy ubbi sa xol di ko leeral. kon buntub al-uzlatu moom lañ war a tàmbali tey ci mu tàmbalee ci wahiya al-i'tizaalu an innaasi wal ixtilaa'i ila allahi subhanahu wa taala bil ibadati wa laha ahkaamun muxtalifatun min al-wujubi wal istihbaabi wa tahrimi wal karaahati. maanaam tasawuf lépp dafa maw yoon. loo gis ñu di ko wax ci tasawuf rek xëy na nit ki xamul mën naa jóg di ko def ci anam goo xam ne jaarul yoon mooy tax sax du ca mën a jariñu. waaye suufiyanke yi lépp maanaam yoon wépp dañ ko leeral wutal ko ay itam ay règlement yoo xam ne yu wér la. mooy jëmmi beru ci boppam dafa am aw yoon. balaa loolu sax dañuy njëkk a ñëw ci wax ne beru ak sori nit ñi boo gisee mu am jafe-jafe mooy dafa am ay xaddis yu bari yu rot di digle ñu jaxasoo nit ñi. am yeneen xaddis yoo xam ne day xaw a soññee ci sori nit ñi ak beru leen ak nekk di jaamu yàlla. ci misaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci xaddis bi imaamu Tirmisi nettali ak ñeneen da cee wax ne al muslimu ida kaana muxaalitan innaasa
wa yasbiru ala adahum xayru min al muslimi alladi la yuxaalitu nnaasa wala yasbiru ala adahum maanaam jullit bi nga xam ne day jaxasoo nit ñi ñu di ko lor muy muñ nee na jullit boobu moo gën jullit bi nga xam ne du jaxasoo kenn nga xam ne moom daa beru rek nekk ci boppam kooku mën naa mucc waaye fen du dimbali kenn moo tax nit ki nga xam day jaxasoo nit ñi nag di leen jariñ ñuy jariñ ci moom nee na kooku moo gën ki nga xam ne du jaxasoo nit ñi am na yeneen i xadis yu xaw a tegtal lu mel ne wax ne masalu jëlisi saalixi wa suui ka xaamilil miski wa naafixil kiiri fa xaamilul miski imma an yuxdiyak wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu riixan tayiba wa naafixul kiiri imma an yuxriqa thiyaabaka wa imma an tajida minhu riixan xabiisa wax ne ki nga xam ne da ngay jotaay ak moom maanaam ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ñaar lañ am na ñoo xam ni boo ànd ak ñoom lay jëmee ci lu baax faw ñu jariñ la faw ñu dimbali la faw ñu teete la faw ñu wanloo yoon faw ñu jeexita ci yow am ñoo xam nag boo ànd ak ñoom moom dañ lay sànk dañ lay yóbbu ca lu dul noona maanaam nit ki faw ñi muy ànd ak ñooy jeexita ci moom koo gis muy ànd ak ñu baax day baax wala boog ca la jëm koo gis muy ànd ak safaan ba dégg nga ci safaan ba la jëm xam xadis boobu kon day tegtale jëm mi maanaam jaxasoo ak koo xam ne da lay dolli ba tey ak yeneen xadis yu bare bare lu mel ne xadis bi imam Malik nat li ak ñeneen yu bare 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 mooy bi wax ne wajabat mahabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabadilina fiya maanaam suñu borom wax na ne ñii moom dama leen a sopp maanaam dama waral ci sama jëm ne faaw mu bëgg leen mooy ñi nga xam ne dañoo soppante ngir sama jëm di jataayoo ngir sama jëm di siyaarante ngir sama jëm di jokkalante ay haddiya ak i teraanga ngir sama jëm nen ñooñu moom faaw dama leen di sopp xam nga loolu kon ab jaxasoo la kon xadis yi yëpp day woote jëm ci jaxasoo rawatina itam lislaam boo gisee xam nga ci ne ay bis ki dañuy digle faw ñu dajaloo ci jumaay kon bi te mooy ajuma julli ajuma xam nga loolu woote la jëm ci jaxaso lu bokkut ak ay bis googu itam bis bu ne rek dañoo bëgg maanaam ñu jañ ci jumaa ja julli waxtu yi julli mbooloo gis nga ni ci yonente bi soññee wax ne bu ma amoon ku ma wuutu ci sama imaama gi mooy jiite gi may jiite nit ñi ma dem fekk ñu julli si wut ci kër yi lakk seen kër yi xam kon lislaam daa woote jëm ci kon maa dajaloo ci biir jàkka yi julli juróom ay bis yu ñu dajaloo ci ajjuma ja ñëpp julli si dégg nga bu ayit jotee ñëpp waa dëkk bépp daje ci benn bërëb julli ayit at mi itam faaw ñu daje julli ñëpp daje ci màkk ñëpp daje xam nga loolu kon xeeti dajale yoo xam ne yàlla ba lislaam dafa soññee jëm ci digle lu baax ak tere lu bon waaw dégg nga soññee itam ci yeneen yu bari yoo xam ne day tegtale mbirum maanaam jaxasoo ci misaal gis nga saxaaba yi suñu borom da leen digal ñu gàddaay fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mënoon leen digal masalan ñu toog foofee beru ak yu bare bare yoo xam ni day wane ne ci misaal yonente bi wax ne da nga ku wéradi da nga ko war a seeti digge ci tuyaaba ju rëy rëy dégg nga ku tisóoli nga ndokkali ko wax ne ko yarhamukallah dégg nga ginnaaw bu mu waxee alhamdulillah du noonu la alhamdulillahi rabbil alamin mi ngoog nekk noonu ñu lislaam digle sa mbokkum jullit tey bu fekkee ne am na xewu jàmm nga ànd ko ak moom bu la wooyee nga wuy ji ko su fi jógee itam nga ànd ak moom dem jëbal ko borom dégg nga ba tey saa ko xam-xam masalan lislaam ko digle su yonte bi soññee ci lool ak yeneen yu bare bari yoo xam ni day wane ne kon maanaam day mel ne boo toppee xeeti xadis yi ma wax ni ak wet gi ma wax ni day mel ne yonte bi daa woote jëm ci jaxasoog nit ñi kese waaye fi ne boo ko xoolee ci wet gi itam dañuy gis yeneen xadis yu bari
yuy tegtale dem beru ji ci misaal rek ndax xaris yu bari la ci misaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama xadisu sayduna abu saïd al xudri bi imaamul buxaari nettali ak imaam muslim ak ñeneen dafa xam ne yonente bi dañ ko ma sox ne ko ya rasulallahi ayu nnaasi afdalu nit ñi ko ci gën nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko muminun yujahidu fi sabilillahi bi nafsihi wa malihi nee na ñu ne ko summa man ku ci topp ginnaaw kooku moo gën ku ci topp mu ne leen muminun fi shi'bin min ash-shi'abi yattaqi llaha wa yada'u an-nasa min sharrihi maanaam dañ ne ko ku gën ci nit ñi mu ne ki gën mooy ki nga xam ne dafa gëm yàlla ba noppi nag di jihaad ci yoonu yàlla ci joxe alalam ak bakkanam te yàlla rek a tax joxe alalam joxe jëmmam ci yoonu yàlla nee na kooku moo ci gën ñu ne ko ci topp mu ne koo xam ne nag dafa nekk ci xur ci biir xur ya dégg nga nekk fa ci ragal yàlla dégg nga loram du agsi ci nit ñi duñ ko mën a lor xam nga xadis bi moom boo ko toppee da nga naan kii moom beru ji rek kon moom ginnaaw jihaad léegi moom amutut jihaad yu wér fi ne nii amul moom ndax jihaad dafa am ay sart faw mu am imam bu ko jiite yi dem imam boo xam dajale na jullit ñëpp nag jullit maasu ci amul moom ñoom li am mooy benn waay boo xam ne daa merum boppam mere ñëpp rek xëy na damay jihaad bu ko defee nag kum taseel faat ko xam nga ko loola du jihaad loola moom leneen la moo tax ginnaaw jihaad amul kon li ci topp moom mooy lii mooy waa joo xam day beru dégg nga ragal yàlla tey jaamu yàlla am na beneen xadis mooy xadisu sayidna abu hurayra radiyallahu anhu bi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne ki gën ci nit ñi mooy rajulun mumsikun aynaana farasihi fi sabilillahi yatiru ala matnihi kullama sami'a hay'atan aw faz'atan taara alayhi yabtaghi alqatla walmawta madannahu teg ci nag aw rajulun fi gunaymatin fi ra'si sha'afatin min hadihi as-su'ufi aw batni waadin min hadihi al-awdiyati yuqimu as-salata wa yu'ti az-zakata wa ya'budu rabbahu hatta ya'tiyahu al-yaqinu laysa min an-naasi illa fi xayrin mooy waa joo xam ne daa yor laabu fasam di jihaad ci yoon yàlla waaye nee na ka ci gën kooku moo ci gën ka ci topp nag mooy koo xam ni nag dafa yor ay gàttam di ko sàmm ci àll ba di ca dund itam bu bëggee naan ci bëggee xewlu maanaam bëggee naan ci meew gàtt yi bu bëggee xewlu itam xewlu ci soow meeg yu dema noonu maanaam nga xam daal ci gàtt yi moom ci lay dund nekk ci biir àll ba waaye nag di fa julli ak di jaamu yàlla bu asaka jotee mu joxe ko bu ko waree joxe nekk fa xatta yatiyahul yaqin ba dee fekk ko fa waaw wala yaqin fekk ko fa nga xam ne noonu kooku ku jàmmal nit ñi defi ne kooku du lor kenn waaye kenn du ko lor itam xam nga loolu xadis boobu te xadis bi nii mu dikkee ni amaan na shawahid yu bari yoo xam ni xadis bi imam Bukhari imam Muslim moo ko nettali ak imam Ahmad ak ñeneen ñu bari waaye am na shawahid masalan xadisu Seydina Abdullah ibn Abbas dana ko gën a dëggal gën ko dëgëral itam mooy bi mu wax ne yonent bi dafa wax ne ala uxbirukum bi xayri naasi mooy xanaa dama dem xibaar ki gën ci nit ñi rajulun mumsikun bi inaani farasi fi sabilillahi ala uxbirukum billadi yatluhu kaay leen ma xibaar leen ki kooku moo ci gën waaye ki ci topp mooy rajulun mu'tazilun fi gunaymatin lahu dégg nga yu addi xaqallahi fiha loolu xadis yi nga xam ne ñooy wax lu mel noonu bari na lu mel ne xadisu ummu malik ak xadisu ummu bisir nga xam ne bu ci ne yonte buñ ko laajee ki gën ci nit ñi day wax ne am na ci xadisu ummu bisir moom dañ ko laaj ku gën ci nit ñi mu ne rajulun i'tazala shurura naasi boo xam daa beru lori nit ñi ak seeni ay am xadis Seydina Uqbatu bnu Amir ak yeneen xadis yu bari bari yoo xam ne day tegtale beru
jaamu ci yàlla. kon boo seetloo ñaari mbir am ci diine mooy wala ñaari xeeti digle moo am xadis yoo xam ne digle ne jaxasoo ak nit ñi ak xadis yoo xam ne digle ne sori nit ñi. loolu nag moo tax borom xam-xam yi tasawuf yi ñoom jëmmi beru ak usulatu dañ ko wutal ay règlement ay aw yoon ak anam guñ koy defee du ku jug rek war a beru waaw ci biir beru it am na lu ñu tudde xalwatu ak usulatu bokkuñ yooyu incha allah yëpp danañ ci ñëw waaw bu ko defee kon loolu dañ ciy dégg ne kon ñetti xeeti beru am na usulatun kaamilatun mutlaqa te mooy beru boo xam ni maanaam doo gisee kenn da nga yow far moom génn ci nit ñi daanaka rek dem ci àll ba ca digg àll ba doo wax ak kenn doo jëflante kenn nekk ci sa diggante sa borom beru boobu borom xam-xam dañ ko wutal aw yoon fi ne bu fekkee da ngaa yor njaboot war leen a dundal sañoo loolu moom yow moom yàlla la teg ci asbaab yi ibnu atala sikandari xam nga ca xikam ya ñaareel xikam bu daal wax iradatuka tajrida maa iqamatillahi laka fi l asbaabi ne shahwatun xafiya yaakaar naa noonu la ko waxee maanaam yow bu fekkee ne suñ borom dalaa teg ci asbaab yi dégg nga suñ borom bu fekkee dalaa teg ci asbaab yi nga xam ne yow da ngaa am soxna am ak njaboot war leen a dundal boo xëy suba dem beru ji xam nga kooku maanaam ñooñu mën nañoo faatu gone ndaw yi nga fi bàyyi mën nañoo faatu moo tax kon kooku kenn digalu ko fi ne mu beru liñ ko digal kay mooy mu nekk ci biir asbaab yi ba noppi nag di jéem a jànkonteeg ñoom di jaamu yàlla bu fekkee nag moom maanaam moom amul soxna amul kenn koo xam ne tey masalan mbiram aju na ci moom maanaam ibnu ataa li mu wax mooy iradatuka tajrida maa iqamatillahi iyaka fi l asbabi min alshahwati alxafiyati mooy ni ma ko waxee léegi wa iradatuka al asbaba maa iqamatillahi iyaka fi tajridi inxitaatun an ilhimmatin aliya mooy murid bi ñaari anam la am benn nga nekk ci biir asbaab yi boo sañoo tajrid sañoo nekk di beru ji yow fekkee nag nekkoo ci asbaab yi nga xam tey masalan amoo soxna amoo kër amoo njaboot goo xam ne yaa leen war a dundal wala nga am yaay joo xam ne tey moom sësul fenn wala bàyyi boo xam ni mënatul dara wala nga war a jàngale xam-xam masalan nga xam dëkk bi kenn mënu fee jàngale ku may yow xam-xam wala alxuraan wala deme noonu wala nga war a jiite nga xam dëkk bi amuñu imaam te yow rek fe ne war a jiite yooyu yëpp boo dul saña yaa ngi ci asbaab yi loolu mooy yaa ngi ci asbaab yi sañoo beru ji yow su fekkee ne yooyu yëpp nekkoo ci yow amuloo soxna amul fenn fuñ lay xaar dégg nga maanaam amul kenn koo xam ne ak dundam mbiram aju na ci yow say wajur nekkuñu fi masalan sa baay sa yaay yëpp amoo doom ju ndaw amoo kenn koo xam ne yaa ko war a lijjanti te yow yoroo xam-xam boo xam da nga ko war a jàngale amul kenn ku ñëw di jàng si ci yow amul fenn boo xam ne yaa ko war a jiite yaa yow daal dara aju boo moom sañ ngaa moom beru ji moom yow kese ca digg àll ba waaye nag fexal ba waaw bu julli jotee nga jullee ko ci mbooloo boo ko mënee ku mel ne daal moom moo sañ beru kon jëmmi beru dafa am ay aw yoon am nañu wax dégg nga uzla kaamila mutlaqa loolu ki ko sañ mooy ki nga xam ne moo nekku ci asbaab yi suñu borom da ko teg ci tajrid waaw ki nekk ci suñu borom tegee ci tajrid nag sañoo bois te nag day aajo itam boo nekkee ci digg àll bu itam beru fa itam fexeel bu mu nekk mukk ci li nekk ci loxo nit ñi ak ngay xalaat ko fa ñëw di la dimbale yooyu déedéet da ngay sukkandiku ci yàlla rek xam ko boobu tawakkul yombul bu fekkee boo fa nekkee sa xel dem ci maanaam ñoo xam nañ la fa fekk am luñ la jox ak dimbale la ak yu demoon noonu loolu yow war a nekk fa da nga war a liggéey yow nga war a dem jóge foofu da dem liggéey moo tax kon al uzlatul kaamila
mooy beru boo xam da ngay dugg ci biir àll ba nga xam ne moom waaye loolu ni ma ko waxee ci tasawuf daa am ñu ko sañ ak ñu ko sañut su amee ñoo xam ne seenu dund ci yow la aju loolu moom faw da nga war a dem liggéey maanaam da nga war a dugg ci asbaab yi waaw mooy yàlla dalaa def ci dala dugg ci xam suñu borom xam nga képp kuy dox ci yoon yàlla rek li mu war a njëkk a xam mooy moom maanaam suñu borom kullun muyassarun limaa xuliqa lahu fi nekkee nga gis ca bitigam bee mën a nekk xutbul xawsu bi nga xam ne sax moom mooy kilifa mboolem gaa yi yàlla yi waaw nit ki mën a nekk fu ne ci digg mbooloo ma fekk mooy xutbul xawsu fi ne ndax maanaam fi ne tey jaamu yàlla àgg ci suñu borom àgg ci ngërëmul yàlla yooyu tekkiwul ne fii ak bëriwoo rek mënu ko am man lu ne mën a si am ngërëmul ba tax na suñu borom yow boo bëggee dox jëm ci moom da ngay njëkk a xool fi mu la teg bu dee ci asbaab yi la teg jaareel foofu xam ne foofu moo saw yoon su fekkee tegu la ci asbaab yi nga xam ne te yow boolu la kenn kon daa bëgg yow nga wéet beru kon beru boobu moo jiitu am lu ñu alxalwatul juz'iyya nag wala al uzlatul juz'iyya mooy xalwa juz'iyya mooy wala uzla juz'iyya mooy ay waxtu ci biir bés bi ñaari waxtu yoo xam daal bés bu ne bu jotee moom di nga dem wéet koog sa borom nga xam ne moom da nga ko jagleel suñu borom moo xam ci mujj guddi gi xiyaamul layli nga xam tey ñaari waxtu yi njëkk fajar daal bu 4 heures jotee wala 3 heures dem fu mu jotee faw nga jóg wéet ak suñu borom ba keroog fajar ngay julli fajar def say kii doo ko fi maanaam loolu xel wala nga ko jàppe wala boog mosula nga ko jàppe ci bés bi loolu mooy waxtu yoo xam ne da nga ko am loolu nag gis naa ne moom benn ab murid rawatina mënta ñàkk loolu moom maanaam murid moom faw mu am waxtu yoo xam ne da koy jagleel suñu borom ci bés bi jalaw ji nga dëkk ci bi waxtu nag yow soo ay doo dem fenn ndax maanaam Imaamul Ghazali ni mu ko waxee xol mi ngi mel ne maanaam dex goo xam ni daa am ay jaar yu say sotti xam nga fi ne wax bët bi li muy xool day sotti ci xol bi da ci jeexital nopp bi li muy dégg day sotti ci xol bi dégg nga tànk bi li muy dox day sotti ci xol bi maanaam cër yëpp li ñuy def day jeexital ci xol bi mu mel ne bërëb boo xam ne ay ndox dajee sotti ndox yu bon léegi nag boo bëggee dégg nga defar bërëb boobu mu set sell da ngay njëkk a taxawal yooyu fay sotti waaw yooyu ngay njëkk a dog ba noppi waaye li fekk yaa ngi jéem a setal bërëb bi te ndox yaa ngi sotti ndox yu bon ak ndox yu sobewu ak ndox yoo xam ni dégg nga maanaam yu kenn mënta jëfandikoo man a bërëb du set mucc ndax saa yoo balee rek dégg nga moom mata yablughul bunyaanu yawman tamaamahu ni ko wax ida kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu maanaam fekkee da ngay tabax dara am ñu koy màbb ci suuf xam nga mbir mi du jub mukk moo tax kon ginnaaw bët bi day sotti ci xol bi nopp bi di sotti ci xol bi dégg nga loxo yi di sotti ndax loo laal wala loo kii loo wuta laal fi ne loolu lépp day jeexital ci xol bi ay lëndëm lay def ci xol bi tànk yi noonu leen cër yëpp noonu loolu kon li ngay njëkk mooy taxawal loolu nag li koy man mooy faw ausile bi mën ci ñàkk ci murit moom buy doog a jóg faw mu am waxtu yoo xam ni da koy wéet ak suñu borom tabaaraka wa taala loolu mënta ñàkk moom waaw loolu kon mooy ñaareel bi nga xam ne tey moom la ñuy wax al uzlatu al juz'iyatu waaw loolu nag bokk na ci sartam mooy waxtu ya nga xam ne doo ko wéet moom waxtu yooyu ngay sàmmante say cër ndax fekkee da nga yendoo root fu ne lu ne nga xool ko itam saa yoo wéetee fi ne la nga doon xool rek moom mooy def si waat fi ne ndax bët lu mu xool xel da cee xalaat fi ne fi ne tey bu dee lu ne xool boo dee ba ne naa wéet fi ne toog jaamu yàlla fi ne tey yooyee nga doon xool fi ne mooy def si waat nga di ko xalaat xam suñu borom moom doo xam moom da nga yàq a dem ci moom waaw bu ko defee moo tax kon sàmm say cër moo ci jiitu ak fonk tuub ak nag tudd yàlla goo xam ni da nga koy saxal dégg nga xalwa bi ci topp wala uzla bi ci topp mooy uzla fil jëlwati li sëñ bi mag bi daa wax ne uzlatul jëlwati mooy sëñ bi daa wax ne nit yàlla yi loolu nag mooy ñi dem ba seen xol jag ñoo mën nañoo nekk ci biir mbooloo mi ak jalaw yi teewut ñu ngi ci uzla fi ne ndax seen xol lu dul yàlla du ca rot du ca toq lu dul yàlla du ca toq waaw mi nga kon ñetti uzla yooyu moo am
kon ñaar yu mujj yi moom wala benn bi ci digg bi kon mooy bi nga xam ne murid bu ne war na ko am mooy waxtu yoo xam ni ci bis bi dégg nga da nga koy def maanaam jagleel ko suñu borom ci di wéet ak moom waxtu yooyu nag lu mu gën a bari mu baax ndax usla moom mënta ñàkk te am na njariñ yu bare bare bari yoo xam ne dinañ ko wax léegi insha allahu taala mi nga kon jëmmi uslatu muy beru ngir jaamu yàlla noonu la demee di loo xam ne nag moom mënta ñàkk ci doxu murid bi mënta ñàkk ci doxu murid bi moo tax sëriñ bi wax ne wa tajibu al uzlatu in xaafa al fata ala fasadi diinihi in sabata aw daxalu fi fitnatin qad saxulat an dafiha wana wa illa xarumat maanaam dafay war léeg-léeg maanaam ñetti attee ci am léeg-léeg mu war léeg-léeg ñu sopp ko léeg-léeg mu xaraam ñu ma ko waxee léegi am na ñoo xam moom sëy ñoo beru ji moom waaw ndax benn dañoo yor xam-xam boo xam ne nit ñi dañ cee war a jariñu wala ñu war a jiite jàkka ji te keneen nekkul ku may ñoom wala ñu yor njaboot goo xam ne dégg nga faaw war nañ leen a dund ñoom dañu war a liggéey ñoom pour ñu nekk sax ci kii ba wala boog bu ñuy jàngalee na nekk jàngale boo xam ne dañ ci am dara loo xam ne dañ ko mën a dundee njaboot ga mi nga kon ñetti atte yooyu moo ci am noonu la sëñ bi wax ne kat léeg-léeg kon day war in xaafal fata ala fasadi diinihi soo dee ba ragal ne sa diine dégg nga mën naa xajam yow bàyyi lépp te beru ji moom diine boo ko naree ñàkk xam nga diine boo ko ñàkkee amatul dara diine mooy capitalu nit ki fi ne boo ko ñàkkee kaw suuf mënu dafay am dara fi ne adduna bii nu ne ñu bari dañuy jaxase maanaam kër liggéey beeg yi yëpp dañ ko war a def ngir jumtukaay lañ ko def ngir mën a jaamu yàlla nekk fi ngir jaamu yàlla ndax jaamu yàlla moo nu fi indi li suñ seetlu bu bakke bu baax ba daa wax ne moo nu fi indi moo nu fi bàyyi moo nu fi indi moo nu fi bàyyi léegi yow nag boo fi nekkee di commerce ak di lijjën sa mbirum bopp nii ba faatu da nga am loolu naqari ndax adduna daa jëru alaxira ci moom maanaam bërëb boo xam ne boo fa nekkee dootoo faatooti xaalidina fiha boo nekkee ajjana loolu moo da nga fay sax dakk amatul faatu boo nekkee sawara noonu te lii nga jëf fii ne nii ci jamono ji nga nekk fi ci la ñuy sukkandiku ba wax la kër ga ngay nekk ëllëg boo dee jëf lu baax dégg nga maanaam boo demee ñu dugal la ajjana boo dee jëf sawaan ba noonu kon moo tax jaamu yàlla googu yi nga xam ne moo nu fi indi mu war a nekk lu jiitu ci yow yi ci des yëpp ay jumtukaay yi nga ko war a def ngir àgg ci maanaam mën a dëgmal yàlla liggéey beeg njàng meeg xam-xam sax fi ne du jubluwaay du xaaya xam-xam fi ne du xaaya am na ñoo xam ne dañ ko def nga xam ne xam-xam rek mooy seen nga xam ne dégg nga dañ ko def xaaye nga xam ne boo amee xam-xam am nga lépp fekk xam-xam jumtukaay la moom ngir mën a jaamu yàlla xam-xam jëfee tax ñu koy wax xam-xam bu ëntëg jëfe fi ne dégg nga boobu xam-xam amul njëriñ mi nga léegi nag kon jëmmi beru kon léeg-léeg day war ni ko sëñ bi waxee te daa am solo itam daa am solo lool te bari ay tuyaaba waaw fi mu ne sayiduna ibrahima alayhi salaam li nga sunu borom di wax ne la mu wax dégg nga ña ko yàlla yónni woon wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi ase an la akuna bi du'ai rabbi shaqiyan falamma a'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wahabna lahu maanaam li ma seetlu mooy falamma a'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wahabna lahu ishaqa wa yaqub maanaam li ko yàlla may daa mel da ko acci beru gi mu beru nit ñi ba mu beroo xam ne léegi moom bëggoon na leen a dimbali bëggoon na leen woo ci di leen digal lu baax fer lu bon waaye nanguwuñ ko mu ne léegi kon maa ngi beru ji ba muy beru ji nag ci la ko yàlla may lam ko may nga xam ne kon gis nga day mel ne mawaahib yi dégg nga ruuxaaniyaat yi yooyu ci beru nga koy mën a xamee sëñ waa ahlul kahfi itam asxaabul kahfi gis nga loolu la ñu waxoon wa iz i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna
illa allah fa'u ila al-kahfi yansur lakum rabbukum min rahmatihi ndax day mel ne i'tisaal bi muy beru gi ak yërmaane ji suñu borom di wàcc ci ñoom dañoo lëkkaloo waaw moo tax jëmmi beru lu am solo la lu am ay tuyaaba la lu bari ay njariñ la itam lu bari ay njariñ bokk na ci rek solo si ci lu gàtt ak lii wane ni moom mënta ñàkk mooy suñu borom ndigal suñu borom ki nga xam ne moo beru ji yaamu yàlla ci anam gi ma ko waxee nag ak atte yi ma ci wax ak sart yi ma ci wax ki nga xam ne moo ko def ci anam googu yi kooku mi ngi def ndigalul yàlla li suñu mën a wax ne fa firru ilallahi suñu borom moo dig ne daw leen wuti ko waaw léegi daw wuti yàlla nag dégg nga ak dox wuti yàlla maanaam boo nekkee ci biir jalaw ji ak xumbaay bi ak mbumbaay bi fi mu ne maanaam lu sell da lay jafe mooy li ma waxoon léegi rek loo xam ne lu ne day sottiku ci yow li ngay gis day bari li ngay dégg day bari surtout jamono ji nga xam ne tey moom bis bi moom li ngay lu ne nga gis te bu fekkee da nga yor sa téléphone bi dugg ci internet faw nga gis lu xaram waaw faw nga gis lu xaram moom ci bis bi moom te saa yoo sa bët tegee ci lu xaram rek xamal ne ak lëndëm dugg na sa xol moom dàq fa leer goo xam ne ma nga foon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon maanaam bàkkaar boo def rek tomb nga tomb bu ñuul ci sa xol tomb yooyu nag bu baree day mujj xol bi lëndëm kër yi du gis dara du bëgg lu baax du loolu mooy raan kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun waaw yàlla musal ci loolu moo tax dox jëm ci yàlla kon usulatu ci nga ko mën a amee mooy beru waaw suñ boroom it moo digle hijra ilallahi wa qaala inni muhajirun ila rabbi waaw innahu huwa al azizu al hakim hijra boobi moom ba tey ci te ndax dox bi du ceegee ni doxub jëmm nii ak mbirum saayir doxub xol la te xol bi kon lii tax mu mën a sell nga xam ne da nga ciy génne yu baree bari loolu unsula boobu moo da ci dimbali mi ngoog mooy dox bi benn rek hijra yooyu yëpp benn ab dox rek la inni dahibun ila rabbi sayahdin ni ko Seydina Moussa waxee yaakaar naa waaw inni dahibun ila rabbi maanaam dox jëm ci yàlla moom ak firaar al firru fa firru ilallahi inni muhajirun ila rabbi hijra boobu yooyu yëpp ngir nga am ko ngir nga mën ko ndax loolu mbirum xol la yàlla moo ko digle waaye gisoo fu jullit ñi départ di daw ni déet day doxub xol la boo xam ni xol bi lu mu gën a set yaa ngi gën a dox maanaam kenn ko taxaw nag amul moom fi ne waxtu wu ne la sa xel di xalaat benn yaa ngi yéeg mbaa yaa ngi wàcc maanaam ko taxaw amut noonu loolu mooy di am nga gis nañ Seydina Moussa alayhi salaam masalan weer woo xam ni fanweeri fan yoo xam ni salaasina laylatan yoo xam ne da koo diggee suñu borom dégg nga ginnaaw bu motali ko ba muy ñeen fukk moo tax fi ne nit yàlla yi ci biiru onze la dafa am lu ñuy tudde xalwa boobu nag li ci ëpp ñeen fukki fan lay doon wala mu nekk masalan ñetti fan mel ne Seydina Zakariya nga xam ne suñu borom ñetti fan la ko joxoon ngir mu beru ko di jaamu yàlla waaw mi nga Seydina soxna Mariama itam gis nañ ba ko suñu borom di waajal ngir Seydina Isa feeñ xam nga dafa ber woon di jaamu yàlla waaw mi ngoog suñu borom moo digle ne wazkur isma rabbik wa tabattal ilayhi tabtilan tabattal noonu fi ne buñ koy firee nañ koy loolu rek lañ koy firee beru moom rek lay firi itam moo tax us la te loo xam ne suñu borom moo ko digle nga xam ne mënta ñàkk ci doxub dégg nga jaam bi jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala bu dee ci xadis yonte bi itam mares na ca tegtaloo xadis bi imaam Buxaari nettali ak ñeneen mooy waxyu gi bi muy tàmbali ci di ñëw ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga dafa wax ne awwalu ma budi'a bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al waxyi ar-ru'ya as-saaliha fi an-nawmi fa kaana laa yara ru'ya illa jaat misla
falaqi subhi summa xubbiba ilayhi alxalaaw wa kaana yaxlu bi gaari xiraa fa yataxannasu fihi layaali sawaati al adad maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne njëkk ñu koy yónni daan def lu mu gént rek bu xëyee noonu la ko gisee loolu la tàmbalee nee na ginnaaw ba nag suñu borom soppaloo ko wéet waaw xalaaw mooy beru nga xam ne dara génn dëkk ba Makka dem ca xaaru Xira nga xam ne xaw naa jege 2 kilomètres digganteem ak Kaaba gi foofu la daa wéete ci te xaaru Xira fi ne ni ba léegi boo fa defee fi ne ñu fa mën a yéeg ñu néew dañ fi ne ñu bari danañ aji ba ñëw duñ fa yéeg ndax xaw naa jege moom it kilomètre ca kaw daa montagne ba daa gudd waaw moo tax ñu bari day ñëw taxaw ni ci suuf gi rek foofu fi nga xamee yitte yónde daa dem ba ca kaw ca mur xunti ma ca kaw mu toog fa di jaamu yàlla fa yataxannasu fihi layali zawati al adad xadis boobu ñi ko sarxu ñépp ñi sarxu sayu Buxaari ak sayu Muslim tàmbalee ko ci ibnu abi jamrata dégg nga ci bahjatu nufuus nga xam ne da ko mu sarxu la boo xam ne da ci sarxu muxtasar al Buxaari ci Abdullah ibnu abi jamrata al andalusi ak mboolem ñi ko sarxu ñëpp imaamu Nawawi masalan nga xam ne dafa sarxu sayu Muslim ak ibnu Hajar masalan ak alqastalaani moom alqastalaani nga dafa sarxu sayu Buxaari yooyu yëpp dañoo dëppoo ci ne xalaaw li muy tekki mooy beru rek di jaamu yàlla mënoon na maa indi nusoosi ak lañ ca wax waaye loolu day gën a guddal ma ñoom ñëpp loolu lañ dëppoo wala ñuy sarxu Buxaari kon maanaam yónnente bi loolu fi ne biñ ko yónnee itam soppikuwul fi ne da koo def muy li'tikaaf fi ne fanweeri fan la woon am na ñu wax ne fanweeri fan la woon la daa def dégg nga waaye biñ ko yónnee xam nga fukki fan la ko soppi ci mujj koor muy li'tikaaf lañ ko tuddee mu mujj loo xam ne moom yónnente bi da ko def muy sunna mboolem jullit ñu bari di ko ci roy gis nga sëñ mag bi da ko def kon jëmmi beru loolu ci diine la bokk lislaam a koy digle muy lu am solo itam te bari ay njariñ waaw njariñ yi ci gàttal rek mënoon nañ cee tudd mel na ne noo ngi guddal waxtu solo xool ñaata lañu amagul waaw njëriñ yi mënoon nañ cee tudd ci lu gàttal rek ne ibnu ajiba masalan ci sara ixraajul himam sarxu bi mu sara alxikam ibnu ataya day wax na ci lu xaw a jege fukki njariñ yu nekk ci beru mooy sa làmmiñ day mucc ci gàkk yi ne tey ñi nga xam ne jaxasoo jëw de ci yomb faw nga jëw waaw jëw moom mooy loo xam daanaka kenn muccatu ci fi new ndax waxtaan noonu da sama maam jëw si yëpp du ñaan lam daa wax daa wax ne maanaam waxtaan nga xam ne maanaam waxta mais jëw daa jëw li tax mu naqaree moytu mooy moom boo ko deful wax doo waxtaan dina jëw dafa naqaree moytu ndax moom boo ko deful fi doo waxtaan te wax na dëgg te tey waxtaan wu neex dëgg-dëgg faaw jëw ànd ci faaw ñu tudd keneen wax ay sikkam xew-xew yi dëkk bi yow xew-xew yi xam nga sa yoon waru ca nekk waaw moo tax maanaam ngir mucc ci gàkki làmm yi fi ne moo dem gàkki làmm yi fi ne mooy jëw ak tuxali wax rambaaj tuxali wax fi ne lu yomb la fi ne audio yi rek nit yónnee def audio jublu la ko yónnee yow kese nga daal di ko yónnee sa yeneen gaa yow parce que xam nga loolu daa yomb te fi ne yow li nga xamul mooy sa loxo bi keroog ba muy bës di yónnee fi ne ñu ngi lay bindal tuyaaba maanaam ñu ngi lay bindal boog bakkaar boo xam ne insha allah yawmal qiyaama dana la fa indil jafe-jafe boo xam ne kenn du ko mën a lijjanti moo tax li ngay bës ak a yónnee nii fi ne lu mat a bàyyi xel la xam naa mbokk mu baax moo xam ne moom du yónnee kenn benn audio du yónnee dara maanaam moom lu mën a xew boobu moom lu bu doon sax loo xam lu baax la nii sax du ko nangu yónnee te loolu moo gën a mucc moo tax yooyu yëpp na ngir mucc ci fi ne li fii yaa ngi ci nit ñi moom mënoo cee mucc moom ndax boo jëwuti dañ la diggal maanaam dañ jëw nga dégg wala ñu wax lu wala ñu ngo ñu toxal loolaay wax wala yu demee loolu nag beru day tax a mucc yu dema noonu waaw fi ne tey
gàkki lam yi du jëw kese yeneen yu bari ba lu mel tey critique masalan critique fi ne moom yëpp ay critique kenn ku ne analyse seet mbir yi mbirum réew mi yow am na loo xam ne bu dee sunu classe ñoo xam ne yow réew mi maanaam yow fi ne moom ginnaaw yow doonoo ci dara xëy na wate sax doo ko def maanaam yow mën ngaa mucc ci wet yooyu mën nga ko teg fële moom daa am wet yoo xam ne man xibaar fi ne am na xibaar yi daa am ñum soxal fi ne bu fekkee da ngaa toll ci yittewoo soxal jag ak dox jëm ci yàlla maanaam xibaar yi sax mën nga ko teg fi suuf moom maanaam du la wàññi dara fi ne boo gëjee déglu xibaar am at du tax dara raw la fi ne lépp lu am solo bu rëy lu rëy fi ne di nga ko yëg wala boog lépp loo xam ne bëgg nga koo xam it boo delluwaatee ci internet da nga xam lépp mbir mu fi xawoon ba jàll fi ne boo demoon lépp ngay xam ndax lañ ci wax lépp ma nga fa moo tax loolu te fi ne lenn am na mooy fi ne koo gis muy critiquer nit te loolu ñi ci mucc moom yombut yàlla mën naa dem ba nattoo ko loolee muy critiquer kookee fi ne fi ne Seydina Moussa alayhi salaam nga loolu suñu borom da ci jublu jàngal na rek fi ne xam nga bi mu àndee Xudar Seydina Xudar ca gaal ga dañoo dugg ci bato bi Xudar xam nga jël seen liñu moom di xar gaal gi Moussa ne ko suñ bi yow gaalu jàmbur gi nga xam ne ci lañ lu tax nga ko yaa ngi yàq xam te loolu xam nga ci yow yàq rek la moom lay nuru bokk Seydina Xudar ne ko yow waxoon naa ne mënunoo ànd maa yow li may dem kay bul jéem a moom bul jéem a fay nit tabaatani fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra maanaam bul laaj boo bëggee nu ànd bul laaj ñel cel rek lu ma def nee ci cel waaye gis nga bañ wàccee dugg ci dëkk ba Xudar taseeg benn xale rek jël ko taw jël paakam ren di xale bi Moussa ne ko nag sax kon lii moom sëñ bi mun ta nekk lu baaxum ak qatalta nafsan zaakiyatan bi ghayri nafsin laqad ji'ta shay'an imran mbir mi moom sëñ bi Xudar ne ko yow daal waxoon naa la mënunoo ànd lan ko wax de alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabran gis nga bañ duggee ci beneen dëkk itam gis ñaan ñi yalwaan leen waa dëkk ba bañ leen a sarax bañ leen a jox dara Xudar gis fa miir boo xam day waaj a daanu mu ne ko kaan defar miir bi ñu wut seen ciment tàmbali defar Moussa ne ko yow ginnaaw dëkk bi ñoom ñaan nañ leen ñu lànk ñu leen defaral seen miir bi lii itam kenn mënu ko xam nga xam ne Seydina Xudar xam nga leeral na ko ne ko gaal gi dafa am buur boo xam ne mi ngi doon ñëw ci seen ginnaaw te gaal gu mu gis mu baax rek jag nii rek da koy nangu te gaa yi seen liggéey bi yëpp ak li ñuy daw lépp ci gaal gi la aju te bu ko buur bi nangoon dañuy sànku léegi nag ma yàq foofu tuuti xam nga buur bi ñëwee bañ ko jël xam nga loolu moo gën wa ma fa'altuhu an amri xam nga ginnaaw la ma li mu def lépp ci ndigalu suñu borom la ko def xale bi itam bu màggoon maanaam ay ndeyam ak baayam dañuy ñu baax te bu màggoon mën naa yàq wala mu yàqu léegi nag mu teel a faatu loolu moo gën ci moom gën ci waajuram moo tax mu faat ko dégg nga miir bi itam dëgg la waa dëkk ba kii waaye ca miir ba dafa am ay jirim yoo xam ne dañ leen faa dencal alal joo xam ne tey bu miir bi daanoon dëkk bi dañ koy kii te mën nañ ko jël mu defaraat leen bërëb ba nga xam ne tey ñoom dañ mën a dem ba jël waaye foofu li ñu ci seetlu mooy Seydina Moussa ñett yooyu yëpp mu doon mel jigal ci baat bi ñett yooyu mu doon dingate Seydina Xudar ba gis lu lépp dalaat na ko fi ne xam nga bu dee rey nit ki moom rey na kenn ca banu Israël xam nga faat na waa ja xam nga waa ji ñëwoon xam nga faat na ko bu dee gaal gi itam gis nga ba muy door a feeñ ci gaal lañ ko dugal xam nga gaal gi maanaam taabuut boo xam ni gu ndaw la goo xam ne daanaka wërta mën a xam nga fee doon wax ne ko boo maa ci misaal gaal gi boo ko yàqee day lab ñii dañuy kii te yàlla ma nga xam ne moo ko sàmmoon moom Seydina Moussa ba muy ndaw ñu def ko ci taabuut gaal su ndaw sànni ko ci biir géej suñu borom sàmm ko ba mu delluwaat ci kër ga kër Firawna àgg fa teg dara lootu ko xam nga sax yàlla mi sàmm mooy sàmm waa gaal gi ba duñ lab seen mu wax lii mu ne ko itam maanaam ñii
nu mu ko waxee ci aay ba sax ñim doon miir bi waaw fa wajada jidaara yuridu an yanqadda fa aqaamahu qaala law shi'ta lattaxasta alayhi ajran dana ko mënoon nga leen fayu maanaam miir bii ñu leen defaral noonu leen fayu ginnaaw ñoom dañ leen ñaan ñu lànk léegi nañ leen fayu ci defar gi xam nga moom ba mu demee Madiyana itam dajeeg waa kër jigéen ñooñu nga xam ne mooy waa kër soxna Seydina Suhaybu xam nga rootal na leen te fayuñu ko dara xam nga du nga loolu misaal rek la ñu jël ci ne fi ne nit ki li ëpp li muy jëf ak li muy wax ak li muy jëflante ñeneen ñi day feeñaat ci moom moo tax ñu bëgg nit ki rafet njort ci lépp ak ci ñëpp te maandu ci lépp lu ko leerut ak lu mu xamul te téye aw làmmiñam yooyu yëpp nag boo ko bëggee nag li ci gën a gaaw mooy wasilatu moo tax salaamatul qalbi salaamatul insaani min afaati lisaan mi ngi ci xëy na lépp du ci xaj booy boonu tënk rek bi ci topp mooy asalaamatu min afaati nazar mi ngi ci mooy sa bët du gis lu mu war a gis wax ñu nag nga beruwaale ak téléphone yi moom boo téléphone ak whatsapp ak internet boo yow boobu yàgg ngeen ka nekk ci digg nit ñi sa yéen a tane yéen a yem wala mu tane la sax ndax da nga xool loo xam ne moom boo nekkoon ci digg nit ñi doo ko xool xam nga moo tax fene beru ma buñ gaaw mooy yooyu yëpp da ngay beruwaale ak moom nag maanaam téléphone yi ci moom da nga koy teg fële téléphone mbindeef la mu yàlla sàkk moo xam ne soppi na dund nit yëpp yàq na itam lu bari loo xam ne fi ne kenn mëntu ko lijjanti waaw fi ne nit yàlla yi bu njëkk xam nga yëpp amutoon moo tax ku ci beru diir bu néew rek yàlla defal ko fàttu ubbi xelam ubbi xolam set dégg nga waaye fi ne gis nga beru boo beru fi ne beru bu sell boo xam ne dara raf ko yombut ndax téléphone yaa ngi ci léegi ñaari ba ñett mu sone te téléphone nga jëflanteeg ki ngay wax ci téléphone moom nga jëflanteeg moom fii rek maanaam nit ki ñëw nuyu la ngeen waxante nii ak ngay wax ak moom ci téléphone bi xam nga benn la mbir nga xool ko ci mbedd mi ak nga xool ko ci téléphone bi benn la xam na moo tax kii beru nag kooku day fay yooyu yëpp moom téléphone da nga koy fay moom fay bu wér teg na le waaw moo tax maanaam chaque beru waaw moo tax sufiyanke yi gaa yu baax yi dañ nga wax ne man kasurat laxazaatuhu daamat xasaraatuhu waaw sa bët yi li fi yaa ngi ci xool loo xam ni du lu baax am na ci maanaam doo ci mën a xool lu baax mukk moom maanaam am na loo xam ne su borom du la taw feexe nga di ko xool am na ñoo xam ni yàlla def na Sëñ Tuubaa ci dañ koy gis ci lu ay nelaw yow moom boo gisul man nga ne loolu kenn mënu ko gis waaye loolu tekkiwul ne maanaam mënta am na ñoo xam ne yàlla taw feexe ñu ko gis waaye li fi yaa ngi xool lu ban ji mu doo ko gis mukk ci day am di ndax Sëñ Tuubaa bët ya koy xool du doon bët yi moom bët boo xam loolu lay xool mënta gis sëñ mag mi nga loolu benn la ci ba tey day sàmm xol maanaam sàmm xol ba ngistal masalan su ma ne ngistal ak yooyu yëpp xam nga ci biir nañu ko def boo beroon a xamul loolu lépp da nga ci mucc dëddu itam yu bare bari li fi yaa ngi jànkoonteeg am loo xam ne boo gisee mën nga koo bëgg waaye boo gisul xam nga doo ko bëgg xam nga waaw dëddu itam mi ngi ci maanaam nga mën a dëgg dëddu ne tey am na ñoo xam ne mën nañoo nekk fii baax loolu waaye bu ñu demoon Ndakaaru ca biir dégg nga xoy yaag yooyu noonu ñaari fan ñett nga gis ñu soppi ko yoraat yeneen anam moom nekk keneen moom waaye buñ nekkoon fii nag xam nga loolu du leen dal nekkoon fii ci biir gaa yi dëdd leen yom ne ko noonu jaamu yàlla itam da nga ko ci man jaamu yàlla bu seet ndax boo fekkee kenn gisu la moom la ngay def yàlla rek mën naa tax waaye boo nekk ci biir nit ñi xam nga mën nga def ngir nit ñi ne ko noonu neexitu jaamu yàlla itam du ñëpp koy mos waaye ki beru lañ ko gën a yaakaare mën naa mos neexiti jaamu yàlla mais nit ki mën naa dem ba jaamu yàlla neex ci moom ba lu may yàlla fi ne da koy soof loolu day am loolu nag ba tey maanaam xol bu féex itam tuma nii na ak sakina qalbiya loolu ba tey daanaka ci beru la gën a yombe nekk noonu sa maanaam xol bu jag ak xol bu ñoŋ ak diine ji ñoŋ yëpp ci beru dañ ko gën a yaakaare ak lu mel ne xalaat masalan xalaat gis nga jariñ ci ne yëpp suñ bi wutal na ko bunt ca masalik xëy na du yàgg du ñàkk ñu ñëw ci ak lim mën a jur nga xam ne suñu wax na ne mooy jur al maarifatu billahi subhanahu wa taala loolu lépp ci nga ko mën a amee ci misaal mën na maa jeexale wax ne doy na rek njariñ yi ne ci beru la yonente boo xam ne juróom-ñaara ngi ñoo xam ne yowmal xiyaam muñ fa demee
maanaam danañ am ker yomal xiyaam dañuy wàcce lu mel ne jant mën naa ma nekk jant bi mën naa nekk beneen jant waaye jant lay doon boo xam ni day tàng tiim nit ñi am na ñoo xam ne seen yuur yi day bax te doo faatu xam nga loolu sëñ bi maanaam métti na de am ñoo xam ne ñaq wi dana leen ñaq te ñaq yi xam nga du rogalaat dem feneen yomal xiyaam fi ne moom beneen adduna la boo xam ne buñ fa àggee fi ne li ngay ñaq lépp ci sa wet la yem nga xam ne da lay kii ba nga lab ci biir ñaq wi waaw nga taxaw nag dégg nga xam nga bisub suñu borom xam nga wuute nag bis yi bis boo xam ne juróom fukki junni at lay toll sëñ bi nga bëgg koo taxaw ci benn bërëb saa yi dana métti foofu nag sëñ bi maanaam moo tax foofu mat a waajal la fi ne ba fi nekkee di ko sikk saaka di kii nii ba faatu da nga am jafe-jafe bu rëy moo tax waaye foofu da am na ñoo xam dañu am ker nga xam ne du ñig tàngoor wi bokk na ca ki yonente bi wax ne wa rajulun zakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu jaam boo xam ni dafa wéet fàttali ko suñu borom ba ay ronkoñam tuuru nee na kooku bu ñu fa demee suñu borom dana ko jox ker waaw dana ko wutal ker waaw moo tax ak yeneen i mbir fi ne tey bëgg yàlla gu wér gu dara raxut loolu it ba tey beru da koy jur ak yeneen yoo xam danañ ci ñëw ci jaraay bii di ñëw moo tax kon sëñ bi li mu wax ne wa tajibul uzlatu in xaafa alfata ala fasadi diinihi in sabata aw daxalu fi fitnatin qad saqulat an dafiha wana wa illa xarumat kon léeg-léeg day war rawatina boo xawee tiit ci sa diine loolu beru moom beru ji dalaa war ngir lijjanti waat sa bopp mën nañoo taxaw foofu moom benn laaj ñaar ñu motale ko incha allah bismillah léegi ki nga xam ne dafa dem ba comme maanaam yàgg na xol ba wala mu koy dégg wala ñu ndax xolam xaw a mel noonu waaw te boobu fekk na itam mu yor ak njaboot boo xam ni teel na ko mën a def ko lan mooy waaw laaj boobu laaj bu am solo la mooy ki nga xam ne tey moom démbam moom raw na ko moom nga xam ne moom du la def na ko moom comme suñu classe gi rek waaye itam toll nga ci jamono joo xam ne bëgg ngaa dëpp waaye mënoo beru ndax benn ak njaboot war na la yoo ay gone yoo xam ne yaa ngi war a dundal wala njaboot gi wala situation ba nga nekk comme ni ñu ko waxee léegi mënoo beru ji kooku moom li koy dimbali mooy aussi la juz'iyya bi ñu waxoon ne wut ay waxtu yoo xam ne da ko jox suñu borom ci bis bi dégg nga xam ne moom day am dogu waxtu yooyu moom lu mën a xew bu jotee moom day tëju ci bërëb moom kese téléphone yëpp mu fay ko njaboot gi itam du gisee ak ñoom ñaari waxtu ba ñett ba ñeent yoo xam ne da ko wut ci bis bi nga xam ne yow mën ngaa liggéey xam nga bëccëg moom mën ngaa liggéey waaw loo amutoon ba timis jot moo xam nga da ngay tëj timis mu jotee ñëpp tëj xam nga da ngay tëj moom boo ñëwee ci kër gi nag nga am fi ay waxtu yoo xam ne da nga koy jox suñu borom waxtu yooyee nag nga di ci def ñaar zikru ak fikru mooy ñaari tànk yi nga xam ne ci la gaa yi yàlla yi dox ba àgg ca moom zikru ak fikru mooy tudd yàlla nag ay xeet la mën naa nekk jéggulu suñu borom tabaraka wa taala mën naa nekk julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa nekk tudd yàlla ci la ilaha illa allah mën naa nekk jàng xasida masalan mën naa nekk jàng alquran moo ci jiitu sax gën caa kawe waxlam bi an ko qad faaqa kulla dicri dicrul ahadi suñ waxee yii nag bu ci ne war na cee mën a am dog mën naa am dogub alquran la alquran dana ëpp ko solo waaye bokkut ak zikri itam zikri yii nii dañu am seen jeexiti bopp istighfar ak salaatu al nabi hayda la ak yooyu noonu loolu nag yi ko dajale mooy wérul maa xuus masalan maanaam mën naa am dogub alquran am dogub xasida jëru mënoo jàng lépp xam nga da ngay wut genn xasida rek lu mu tuuti ci gaañ yi itam yow saxal ko dégg nga ak wérul maa xuus nga xam ne waxtu ya nga koy def moom loola moom na nekk unsila boo xam ne waxtu yoo xam ne nga ko jox suñu borom nga xam ne doo ci def leneen moom lu may loola rek lii bu ci saxee ndax suñu borom moo xam buur bu baax la te nee na xam nga naafiq yi sax da wax ne in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfira allahu lahum maanaam 70 marra bu gisee ci biir maa ko masalan maanaam istighfar 70 marra la ci waaw te les naafiq yi la xam nga kon day wane lii moom jullit ñi moo xam ku ko saxal moom suñu borom dana far lépp xam nga suñu borom li mu wax ci lislaam al islaamu yajubbu ma qablahu maanaam fi ne nit ki gis nga Seydina Omar rek
ñi ngay gis ñëpp nga xam ne tey fiñ mujj àgg ci yàlla te seenu njëlbeen xam nga boo ko lijjanti woon rek moom ay am ndax lu ne def nañ ko dama yàlla jégal waaye bañ duggee ci lislaam la lépp far waaw fi ne tam bu ñu àggee ci buntu tuub dañ indi am na mbir yu bari yoo xam ne am nañu ko dajale ci ay téere ay borom xam-xam yoo xam ne day far li weesu tey misaal boo añee ba noppi wax loolu yi ñuy wax alhamdulillahi alladi ja'alana ashtahi alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'ama wa razaqanihi min ghayri hawli minni wala quwwa kooku yonente bi nee na moom yow li weesu la yëpp jégal nañ la ko far nañ ko xam nga loolu moom nga daa tàmbaliwaat yow ba mu des nag xaq yi nga amee nit ñi yooyu mënu ko far moom xaq yi nga amee nit ñi yooyu xaq yi moom na ko sëñ waxee ci jawhar nafis rek bu dee da nga amal nit ñi ci wàllu xaalis da nga koy fay moom kooku amul benn pexe lu la ci waaye mën a waxe fi ne fay rek lu ko mooy boo demee yomal xiyam da nga jàppante ñoom bu dee der la nag ab der nga xam ne da nga koy jëw wala yu demoon loolu mu da nga koy jéggulu itam ni ko sunu sëriñ bu baax bi waxee sëñ Abdourahmane yaakaar naa ci yenn kaset yi ci misaal bu fekkee ne waa ji boo ko waxee li nga ko def mën a indi beneen jiyee ju gën a rëy da nga waaye bu Tabaski jot rek nga ne ko sëñ baal maq te yéen ci dara bu ko defee moom mu jégale ko ak yooyu nag lu mat lijjanti la moom ndax yooyu moom moo gën a mën a gàllankoor ab jaam kon ki nga xam ne daa am lu ko raw la ko sëñ bi waxee wa ammara al awqaata wa man tadaaraka alladi qad faata min al laga wa ammara al awqaata kon mooy dundal waxtu yi nii ma ko waxee daal ku ko def rek la weesu lépp mën nga ko jotaal maanaam nit yàlla yi boo leen doon lëj bër ku ci fi nit ki bu fekkee mas naa def mooy yàlla loolu téew ko am cër yu mag ci suñu borom fi ne Fudayl ibn Iyaad ku ne xam na ko te moom dundam gépp moom dégg nga damay jégal dara agressé nit ñi moom nga xam ne moom gone guñ bëgg mu tiit sax dañ ko xam ne Fudayloo ngi ñëw bu ko dee ñëpp daw kër gu mu dugg dégg nga am ñëpp daw fu mu dugg moom la fa ne lépp mu jël ko ay gis nga suñu borom maanaam benn bis nga dugg ci bërëb rek di fa waaj jël dara dégg góor guy julli ci guddi gi wala muy jàngal Alxuraan alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi Fudayl daal di yëg ne moom la yàlla waxal moom ci aaya boobu daal ne ko aana yaa rabbi daal di wàcc keroog la mujj jëlee fi jàmm te gis nga fi ne ci kibaaru kummalul awliya yi xam nga ci la bokk taabi'un yi fi ne xadis yu bëri bëri ñi nettali xadis ci ñi jëli xadis ci moom ci la bokk dégg nga maanaam loolu Abdullah ibn Mubarak dañ nettali ci moom lu mel noonu saxaaba yi leen jiitu woon rek ñu bëri nga xam ne seen njël bi moom loo ne def Xaalid ibn Walid xam nga xaswatu Uhud moom nga xam ne moom jullit ñi moom moo leen xaw a faagagal daanaka teewut gis nga bi mu ñëwee jébbalu si de jaxsu sax te nu ko wax si waaw xam nga moom ni mu reyee Seydina Hamza dégg nga mënoon na ko faat ni rek waaye xam nga daa butti biir bi génne xol bi kii bët yi da ko fukk xam nga loolu te teewul moom mujj na bokk ci saxaaba yi mujj na tuub nga xam ne boo koy tudd da nga wax Sayyiduna wax si moo rey Musaylamatul Kazzab moo tax kon am ay jaar yu weesu teewul yàlla maanaam doomu aadama cib dox la ne man ngaa dox ba mu yàgg nag nga rëcc nga am ay rëcc delluwaat fa nga del waaye nag bul naagu neen bul naagu mukk fi ne ay dox la fi ne mën ngaa dox ba mu yàgg jéem a baax sa bakkan man la nga xaw a dëpp kii jaaxaat waaye loolu wër laa tax a dëpp da nga war a continuer rek waaw mi ngoog qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian waaw mi ngoog moo tax kon kooki noonu rek la war a doxee mi ngoog bu fekkee am na benn laaj bu amul nu ñaan bismillah waaw waaw ngisal moom lu maanaam lu jafe mu ci raw fi ne sellal moo tax mu jafe fi ne lii nga wax ni nit yàlla yi dañ ko wax waaye man damaa jàpp ne ci wàllu xuppe rek nag lay gën a dugg mooy ne ñoo xam ne tey yow
am na ñoo xam ne mas nañ mën nañu julli guddi gi masalam nga xam ne kenn du ko yëg waaye nag bu leen nit bettoon gis ne ñu ngi julli guddi rek maanaam ñu bég ci comme ni sëñ bi wax ni xam nga loolu ñoom dañoo xam ne yow yaa ngi gis ter yow loolu yow defoo ngir yàlla ndax yow gannaaw bu ñu la gisee nga bég ci gis gi ñu la gis ci ne loolu defoo ngir yàlla waaye loolu mën naa nekk ci maanaam yooyu man suñu borom mën na ko jégal daal mën na ko bañ a topp yooyu ci gàkki jëf yi la nit ki war naa gën a góorgóorlu ba li muy jëf yàlla rek tax loolu nag onze la bii ñu waxoon moo la ci dimbali maanaam fekkee da ngay wéet di def jaamu yàlla yoo xam ne tey dëpp wut ak sa bakkan di ci not sa bakkan di jihaad ak moom bu yàggee dootoo gis ne sax keneen am na moom ku may yàlla ci boppam maanaam da nga gis ne yàlla kese ñii ñëpp seenu am ba maanaam kasaraabin bi qiiatin la maanaam amul nit ñi ci moom maanaam dadul jar ci moom ngay bëgg ñu gis sa lenn ndax ñoom benn amuñu mënuñu laa jariñ mënuñu laa lor dégg nga amul maanaam buñ la gisee amul lenn lu mu lay yokk ñu xam ko amul lenn lu lay yokk foofu la lay yóbbu fi ne beru googu foofu la lay yóbbu waaye nag boo fa àggagut nag loola mën naa bañ a yàq jëf ci nag ci li ma jàpp nag fiq yi yéen moom du ko yàq waaye su fekkee xam nga foofu dañu fay taral wax ne yow moom su waaye ci ngisal nga ne waaye dañuy bëgg nga gën a góorgóorlu rek gën a góorgóorlu fex ba weesu xaal boobu ba yow ku la mën a gis ak ku la gisut ak ngay yemale nit ñi moom dootoo jàpp ne sax da nga leen jàpp maanaam li moom amuñu sax daanaka ca dëgg-dëgg kenn rek am maanaam nun sunu am daa aju ci moom moo tax sunu am du am gu dëgër am goo xam ne mu mel ne tey écran bii nga tef nii prise bi nekk ci courant bi tey bu dindi woon courant bi rek écran bi day fay xam nga waaw fi ne tey théâtre yeeg film yeeg micc yi gën yi def seenu am mas naa ko misaal fii mook sunu am gi maanaam mook wujoodu xale mbindee bi fi ne benn la maanaam micc yi nga gis xam nga fi ne gis ñu dox di génn dugg dawal ci oto waaye boo dindoon courant bi rek boo dindoon prise xam nga day taxaw moom waaw ressource mu taxarika yooyu nga xam ne moom mënoo wax ne am nañ ndax moom mu gisoo leen mënoo jëf la ne waaye mënoo wax ne amuñu itam ndax yaa ngi leen seen ñu dem ak dikk di wax maanaam suñu am soriwut ak loolu am dëgg yàllaa ko def waaw moom rek moo am waaye noonu suñu am daa aji ci moom am goo xam nag daa aji ci keneen nag am googu du ko dëgër ndax kooka bu génnee loo xam ci yow rek nga daal di seey faw loolu nag bu la ci yàlla dimbalee buntu boobu mën naa nekk buntu nga dem ba gis ne kat nit ñi maanaam dañoo jërul sax nag nga leen di seet maanaam ñu xam ko ñu ñàkk ko xam ak ñoom mënuñu laa jariñ moom aslan mënuñu laa lor itam yi la yonte boo xam Seydina Abdullah ibn Abbas yaakaar naa la ko wax ne ko nit ñëpp buñ maasoon bëgg laa jariñ te yàlla andu ci du sotti nit ñëpp buñ maasoon bëgg laa lor te yàlla andu ci du sotti waaw kon nu xadis ba tàmbali sax yaa ihfadillaha yahfadka tajidhu tijahaka ko waxe waalam anna alxalqa law ijtamaat ala an yanfauka lan yanfauka bi cheyin illa katabahu llah aw kama qaala alayhi salatu wasalaam ngok kon loolu moom day si dox nag ba àgg fa waaye doo xëy rek àgg foofu moom moo tax nag beru mënta ñàkk ci kii tàmbali fi ne ka dox ba àgg foofu moom mën na fi ne jëflante nit ñi dootu ko lor fi ne ku ne mën naa jëflante ak moom ndax yow day jàpp ne yow maanaam mi def yëpp day jàpp ne suñu borom lay jëflanteel ci seen biir moo tax kooku jëflante nit ñi dootu ko lor moom kooku daa war a sax génn ci nit ñi ndax waa nit ñi dañ koy jariñoo ku ko gis bi rek mën naa jariñu ci moom wax ak moom mën na laa dugal xaal boo xam ne day soppi sa dund gépp am na ci nit yàlla yi ñoo xam ne man suñu seetlu mbàkk mu baax ma ñoo xam ne boo ko siyaaree ca ngay doxee maanaam lu baax moom da nga koy bëgg moom lu bon it da nga koy bañ am nay jëmm yoo xam ne tey moom boo leen gisee wala nga kii leen dafa am xaal bu mu lay dugalal boo xam ne dafa am leer gaa goo xam ne dana bàyyi ko ñu ñëw ci yow koo xam ne maanaam lu baax ngay daal di bëgg sa xoolee bañ lu bon nga xam ne ca ngay doxa soppi ko moom loolu moom bari na lool moo tax nag loolu nag moo tax boo gisee dox bi yëpp tasawuf yëpp loolu rek loolu foofu lañ bëgg nga àgg fa nit ki mën taxee àgg fa maanaam moo tax xol bu jag bu wér boo xam ne dutu gisati kenn ku may suñu borom tool tax loolu yaay ñu ko sëñ bi waxee yàlla na yàlla defal tawfiq jooju la dara jë sëñ Tuubaa mas naa def ñaan auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim